beneen way bi ci des mooy way bi àggul nag dem na ba ni in safahu niyati wirdin axadtu bihi li cheikhi sidiya cheikhi al badwi wal xadari fala akunu rashidan misla rushdihimu fa sawfa yamtaazu yawman a'zamu siyari wax na mu waxee fekkee dañoo wax ne dama dese ngir wirdu ma yor muy wirdu Cheikh Sidiya moom mi nga xam mooy sëriñu taax yi di sëriñu kaw yi seen xeetu njubin woowu ñu jàpp mooy ak njubin dama ko jub te bisa ngi ñëw ca kanam boo xam ni doxin yi gën a jub yi gën a màgg dana leer ñëpp. bay di ci des mooy fi mu waxee ne qaalu li arkan li abwaabi salaatini tahus jawaa'iza tughni kullama xiini fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa din mun ñu ngi may wax ni ma jàng jëm ci bunti buur yi kon da nga am ay may yu kawe yoo xam dana la doy waxtu wu ne waaye ma ni leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko te man di gërëm lu ma lenn lu dul xam-xam ak diine wax na ne anna ufawwidu ahwaali liman hajasu wax na in kuntu daa watarin aw kuntu daa hasanin daawtu dal ayni qabla arraai wa shiini mooy su ma amee aajo mbaa ma am njàqare yàlla lay woo fa huwa almuciinu alladi laa shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwini mooy aji dimbalee ji nga xam ni dara lotlu ko te mooy ki nga xam ni lu mu bëgg a sosit dana ko sos mu nekk man ko bëgg wax na bañ leen anne ufawwidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakin nan laay febe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni seen mbiri bopp sax tëna leen xanaa dafay def loolu sëriñ bi ginnaaw bu Mamar Anta Sali làqoo des na ci digal loolu yi mu ko digaloon atakus lëf ñi ko topp ñëpp booba dañ doon sàkku xam-xam rek moom itam mu doon jàngalekat bu set wécc jàngalekatu kese waaye loolu lépp nag mi ngi ànd rek di yër xam-xami niti tasawuf amuk cofe lool ci futtiku won gannaaw adduna ak beru am cofe lool ci siyaaxa te mooy dox wër nit yàlla yi na ko suufi yu jëkk yi daan def Isaa daana xeetal ci seeni waxin léeg-léeg mu wax loo xam ni day junj rek ngir mi mu bëgg a junj topp alluwa ba mu àgg mu ne alxuraan day nga jàng ko ba mën ko bind doo ko gis lu am solo la waaye nag fexe ba bu malawul ala dee yante nga dégg ko de moom itam lu am solo la da leen di junju tasawuf noonu la doxee ak ñoom ab cib junju ba itte ji kawe ba not ko nag ba mënatu koo nëbbu fuur duus daal ba tuuru des ci nag mu daal di taxaw nag daal di la ne woon tekk mu yëngal ko daal di woote wax mbiram bu leer ba mu woote it am na ñu ko topp aji ci moom nangoo tarbiyewu waaye ñu ci des it ba mu wootee woote boo xam ne ba tey forcé wut waaye waxin la woo xam ne am na ñu ko leeral na li mu bëgg am ñu ko topp nangu koo tarbiyewu am ñoo xam ni dañ faa des fekk ngir jàng waaye ba jamono boobu it mi ngi jihaad ak bakkanam jihaad ju tar jihaad ji it jihaatut ngir di séentu ay maqaama yu ci war a amee waaye suñu borom moo ko ilham bëggloo ko saxal ko ci ak xolam wirdu xaadir ñu ngi ko jële woon ci way juram Mamour Anta Sali ba mu dem ba duusu nag ba tuur bu mënta ñàkk nag mu leeral la mu bëgg nag daal di woote dajale mboolem ña fa nekkoon ci ay jàngkat daal di jóg wax ak ñoom ak dogu gam dogu nag ni leen nag léegi li ma bëgg ngeen xam ko daal mooy képp ku àndoon ak ñun ngeen xamlu
na seeti fu mu xam loo ji na dem seeti ku ko jàngal ku am nañu ngirum jàng képp demal seeti ku la jàngal te seet fu la neex nga dem fa koo xam nag dafa bëgg li nu bëgg na dox sunu doxin te taxaw ci sunu mbir suñuy digle suñuy tere mooy na ñëw topp si ma nag te déglu ma te waccandiku